yadaa ba mu jeex nga teg si wa yàlla bi doo yaa ma dooti yaataa allahuma yaa ba tuutaa sax. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaat di nuyu ñëpp di siyaat ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah seen ñuy rafetlu émission yi nga xam ne ni jàll na fi ci kii yi nga xam ne joxe jàngat yi nga xam ne def nañ ko fi gars yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ñu leen di wax rek ñoom tamit bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné si suñu seen waxtaan si xam bës cloche de notification bi mais kii bu ñëw rek di ngeen ko mën a seetaan adresse bi moom moo nekk fële ca cité Ali Sow bi nga nekk ca Golf Sud boo ñëwee ba ci cité bi rek boo ñëwee ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaane luy aar nit si ñi nga xam ne ay arnaqueur lañ ak ñi di tegaate fitna. waaw léegi nag jamono ji dafay bari torop sax. nit ñu wari seen métier pour triandel am ñoo xam ne nag leen li ci njëkk nag bëri ko mooy liggéey moo gën a ñàkk léegi si jeune. te beneen bi si topp da ngay gis jeune boo xam ne dafay am jom ubbi ab palaasam ñu ne ko fii kat kenn du fi lal ndax marché yi léegi da ngay agsi bëgg place nit jël fa ab place woo xam ne liggéeyul ci place bi waaye ndeem xamante na koo xam ne mooy gérant wu marché bi place boobu moom daf koy jël garde bu ko neexee sax mu jël ko teg fa kenn di ko luy wala mu jël ko ay at ne xëy na dinaa ko soxla bés wala koo xam ne dañuy ñëw ci marché jox ko fa ay vingtaine de place loo xam ni mënoon na koo jox ay gone mënoon naa bàyyi moom mu jël benn rek di liggéey yeneen yi si des mu ne da ci am soxla wala place boo xam ne dañ ko ibbi woon mu nekk si mbedd moo xam ni pour liggéey la moom mu def ko stock bagage ndax xamante naa kenn ci marché bi yooyee dafa bari léegi nag ndaw yi nga xam ne amuñ doole wala yow am marché gu dee goo xam ni léegi dañ koo déplacé ngay jaay place 4 millions naan ndaw mi da ngay dugal 1 million di fay li ci des yow kay yaa ko ñàkkuloo ba pare heure bu xëyee dagg juuti te marché bi nga ko jëlee indi ko ci marché boobu moom bu ko fa nekkoon la ko gën a mën léegi marché bi nga ko yóbbu xam nga jafe-jafe yooyu boo ko tegee sab jeunesse ba noppi nit ki fay loolu ba place bi mat ba mu yaakaar ci daal day toog ay fan du dégg ñaata laa la waxal day dem ba bagage di fa poussé xam nga coono yooyu yëpp nit ki du ko dund te ñu teg ko foo xam ni day ruqe te loolu nga koy jaay état na sóor loolu bu baax sax ñiy jaay place yi ñu bàyyi loolu dégg nga ndaw lu bëgg liggéey nga ne ko nangam ngay dagg juuti wala booy jaay sa place bu mu passé 200 000 waaw mais man pour man yooyu la woon ko ay 200 000 ay 150 man yooyu laa defoon xet ñu ne 4 millions man damaa taf sama gémmiñ ne lii dem uti ji ko terrain moo gëm wala ut ko ñaari taxi muy daw wala ñaari kalando nga tëdd sa kër nañ waxante dëgg 4 millions nga jox ko loolu ndaw yow ka yaa ngay indi problème naan ko non da nga koy fay durée nangam dañu bàyyi loolu ñi gérer marché yi wala état mënu leen a jox ne leen place yi joxe leen ko ni ngeen yokku ci leneen nit ki di ci daw di faylee di ci daw di faylee yow nga dem uti say gàllaaj ak say xar fu fuufa toog ci xaalis woowu di ko dundee yàgg sa njaboot bàmmeel dafa xadde trop nañ koy sóor waaw loolu moom dafa fees léegi si ndaw ñi moo tax ñenn nit ñi nag loolu yëpp dalu leen xam nga lu leen dal xam nga nit ñi dañuy jaawale bëgg xaalis ak bëgg lu yomb ki bëgg xaalis xam nga noo koy xamee saa su nekk lii maye xaalis daf ciy jug suba ak ngoon te mu dagan te leew te alal ji du ko indi problème mooy ma ngi sàkku ay ñaanu ubbeeku ma ngi liggéey ma ngi xëy fajar ma ngi guddee wàcc ma ngi sonn ci li muy def ma ngi calculer ni mu war a liggéey ba noppi ma ngi waxtaan ak ñi am alal ndax ndaw loo gis muy waxtaan ak ay tuxkat ak yaafus bëggul alal daa bëgg lu yomb dëgg la gis nga ndaw sax boo seetloo ndaw ngeen bokk koñ ñi gën a tàppet ñi bandi yi rek la ñuy admirer waaw man banlieue laa yaroo ni ngay ànd ak sa groupe da ngay fekk ñi gën a tàppet booy waxu Alex yooyu moo leen saf moo leen ni dundal mais tey jii ñi ci am jom nii tey ñi nga xam lijjanti wuñ loolu yooyu ñoo leen dégg nga yooyu dafa bari léegi nag da nga gis ndaw loo xam ne yooyu li lay wax
léegi kooku bu màggee yow ba ngay xale li nga bëgg a doon rek boo màggee moom ngay doon. bu bëggee am alal ba ngay gone mën nga am alal mais boo bëggee lu yomb bëgg a am di nga ko am di nga am lu yomb li nag mooy lan mooy ngay sàcc ak a trian ak a arnaque bañ dóoree si gili bi. am ñoo xam ne nag xam nga lu leen dal man damaa mënul comprendre mag mu doy noonu topp ci ginnaaw sëriñ ba xam fab sekkale yooyu génn koo daje boo ko nuyoo yàq nga àdduna moo tax na gaa yi uti kaaraange am ñoo xam ne buñ ñëwee buñ la nuyoo seen loxo yi tegantoo billaahi wallahi taalaahi buñ ne la woon jëlal seen waa kër benn par benn nga jaay leen ba ñu jeex nga jël alal ji indil ma ko nga def ko ndax dañ ko fi gis saa su ne da nga dul am jàmm am na suñu benn gone dugg ni la jëlal téléphone yëpp indil ñu déggoo am na koo xam dañ koo dóor màtt wala fecciloo ko teg nitu kersa la wallahi nitu kersa du siggi xool nit ñu dóor ko màtt wala gaa yi say moom ko doon nettali sax dama ne ko déedéet lii ba tey jii day am kersaw nettali ko da koo xoolal dama déddi téléphone nang mu dem jëli indiloo ko xaalis buubu yëpp ba na fecciloo ko xoolal ak loo am ay jat yu garaaw ak loo am gàllaaj billaahi wallahi taalaahi da nga ko fay ci àdduna ba noppi dee fayaat muy da nga dund guddi yoo xam ne day tar ci yow nga dee fayaat ko ci ay guddi yu tar nga xam ni gaal ak lu am bagage nit kenn du ko toroxal benn ñaareel bi nit kenn du ko teg yenn fitna yi jël alalam ba noppi yàq àddunam waaw am ñoo xam ne keroog bañ leen ko defee buñ ko xalaatee traumatisme la leen def ndax ni mbir mi yombee kon ku naan gàllaaj amul ñaanal yàlla mucc ci gàllaaj waaw ñaanal yàlla mucc ci gàllaaj kon yàlla barkeel amiin def tawfeex ak xéewal waaw parce que dafay faral di dal gaay saa su nekk ñu leen di triandé léegi si jamono yàlla musal mboolem jullit di leen dóor waaw ñuy ci kaaraange rek di fàtte naa leen a jox sax kaaraange ndax waxtaan bi wala nga dugg ci sujet bu garaaw boo xam ne dafa salte te bëri ci jamono gis nga lii ku xëy def ko yàlla mën na laa muccal ci mbooleemi ay képp ku xëy def ko yàlla mën na laa muccal ci mbooleemi ay te képp koo xam ne yéene la ay gu bon dana dellu ci kaw moo xam ñuy nuy waate moo xam arnaqueur moo xam ku mu mën a doon waaye nag bul ko def ba pare tixet toog na nga ñaaw njottu ci koy dajak surtout ngay liggéeyu marché liggéeyu ambulance xam ne amul dara boo xëyee suba balaa ngaa wàcc salal da ngay jël say ñaari tànk yi fii nga wàccee ko ci màllaa bi sa tànk yi du féete ci màllaa bi day wàcc fi nga xam ne fa la tëstan bi nekk day wàcc féete ci kii bi nga jàng tabbat yadaa ba mu jeex nga teg si wa yàlla bi doo yaa ma dooti yaataa allahuma yaa ba tuutaa sax yataa mbootu ba tuuta la nga tufli ko sa loxo ndeyjoor nga raay ko sa suuf tànk nga raayaat ko si suuf tabbat yadaa bi loxo taba maa naa li ma la ma kasab sa yasa naaran sat wam raata ma la xata fii jiidaa ablum min masat nga ne wa yàlla bi doo yaa ma dooti yaataa allahuma yaa ba tuutaa sax yataa nga tufli ko raay ko si suuf tànk fu ñu defoon liggéey boo fa jaaree liggéey ba toj képp ku la jox loxo def ca liggéey ba toj lépp lu la waaye yéene def ko ci bërëb boo fa jaaree loolee toj nit bu la doon soxoree mbaa mu lay liggéey bu xëyee dox ci liggéey boobu këppwaat ci ko kon ne ko ñëpp def yàlla na yàlla barke am na solo loolu waaw loolu moom lu am solo la di wax sama gars yi rek ñoom tamit bu ñu fàtte loolu noonu di ko def ndax am na solo ndax ngeen a mun a mucc si ñi nga xam ne ni ñoom ñoo triant yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci dëgg bi adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk ci golf sud téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 ak ku génn këram lu gën a gàtt 12 basmala bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim ba mat 12 am nañu xamul ba basmala 12 bisimilahi rahmaani rahim incha allah nga def ko nga génnee ko sa bunt kër nga ne bisimilahi mucc tegal sa beneen tànk ne arrahmaani mos
génn looy wuti da nga ko am te yàlla dina la suturaal. dégg nga am na solo ba ni ngay dikkaat kenn du la ramas kenn du la toroxal. incha allah yàlla na ci yàlla def barke. waaw kooku sama technicien bi ñu ramasoon xam naa kooku dina am solo ci moom. adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud. numéro téléphone yi nekk léeg-léeg ma ngi sonal gone yi de. waaw nañ bàyyi kon émission bi jeex. waaw téléphone yi ñoom ñoo nekk muy 78 287 25 44. beneen bi di 77 war nañ koo xoolaat war nañ cee wax. 67 ramasser war nañ koo xoolaat. 95 ndax mënoo gis xale buy door a wàcc ci liggéey. xasaw xun ak jën man mii defoon nañ ma ko jamono yi may nekk marché Passo. di taqale di jaay mbuus xam ne amul dara saa waay ramas ma ne doon ñett sama 800 ak ko googu policier boobu bu ko lekkee du ko jikk wàcc si waay te moom xala maa ngi doon wéet sallallahu ala Muhammad ba ñàkk tey xam saa waay ramas ma yóbbu ko waaye oto bi li ma fa toog est-ce que liggéeyu ma fa 20 000 sallallahu ala Muhammad ci oto bi liggéey naa ko ndax ma ma jàpp 20 heures bàyyi ma 1 heure du matin ma doxee kii mooy kii Kournaar ba caaray ma doxee ko waaye 800 yooyu laa yoroon mbuusaa doon jaay ak yanu ngay doñ ñett sama 800 xam ne policier boobu ko baalu bu dee du des yàlla baaj jëlee di jox rendez-vous suñu beneen émission